jéggalu ñépp nag ci toogaay bu yàgg bi xam ne lu ko jar rek ko jar di xam ne dëgg mooy njëkk te mooy mujj te ñi fi toog ñépp ay nitu dëgg lañ ñi fi toog ñépp ay kilifa lañ jigéen ñi fi toog ñépp ay borom kër lañ yàlla dogal nañ ànd bu rafet tey ku xool jotaay bi ni mu demee nii nga xam ne jàmm rek moo jar a ñaan kon yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñépp di nuyu sama maman yépp nag waaw ñépp nag ndax boo limee gox boo lim bu nekk rek da nga juum waaye yéen ñépp gis nañ leen yàlla leen sëñ Babacar si fayal boppam waaw jërëjëf di nuyu monsieur le maire Aline Pouy di xam ne lañ waxante woon ba léegi mi ngi ci xaw ma këram xamul sama kër waaye lañ fasante woon ba léegi mi ngi ci te nit luñ koy jàppee lu dul kàddu te ku am kàddoo ngi daa ñëw di campagne bi muy ñëw di campagne daal di yegg si suñu bërëb am ñu taxaw na ko ñi fi jaar ñëpp may nañu xaalis mu ne waaye duma mayee xaalis da waaye dinaa leen may lu gën xaalis wallahi ci moment bu difficile nag ci moment bu méttee nga xam ne kenn ñemewuloon wax mu ànd ak ngoram ànd ak Ismaïla muy dox ci naaj bi nag kenn gu ngew muy góor piir nag ñu ràññee ko lool xam ne kon yàlla rek a fi nekk waaw ànd ak yàlla gën a wóor da di nga ànd ak nit dootoo ko gisati waaye yàlla nag du fi jóg ba mukk kon nañu ànd ci ngor di nuyu suñu ancien président muy Saliou Pouy dañoo ànd ak moom ànd bu rafet nekkoon di dugg ci biir néegam di ataaya di sos lii mu ànd ak ñun ci ngor nag doom yépp génn bàyyi ñu ci biir ñuy teg fourne di ataaya ñuy sos lii par benn par ñaar kon tey lii bu ñëwee tey ci ñun am nga mérite mandaam jeex ñu jox sama rakk Gola Sarr nekk ku ñàkk ki ñaan ku laabir aussi ku fonk doomu aadama foo ko seen ay bañam ngay njëkk seen mooy Gola Sarr mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib ba mandaam jeex mu jox ma Kumba Njoon moom it mu nekk koo xamante ne ni maanaam loo wax mu ne leen lu ngeen def baax na lu ngeen def baax na luñ def baax na moo tax ba lii fekk ko fi tey kon ma Kumba jërëjëf ñoom ay gan yoo xam ne ku am gan danga koy teral muy Saliou Thiandoum mi ñu doon wax ci formation la ñu daje lu ñu wax mu ne ma Issa jiitu lu ñu wax mu ne ma jiitul lu ñu wax mu ne ma yaama doy fépp tey ci suba laa ko woo wax ko mu ne ma Issa lu ma jàpp dinaa ko bàyyi dañu toog ci saal bi rek mu ne ma maa ngi ñëw kon nit day ànd ci ngor te ngor la ñu àndee mi ngi jóge ba yéen ñoom ñépp mooy seen kilifa tey kon Saliou jërëjëf ñàmmee nag moom dañ koy beral njuróo li tax ñu koy beral nuyoo mooy Aline Pouy kum indi saf nañu képp kum indi doy nañu xam nga dañoo toog ñu ne président Ousmane Sonko bu joxoñoon muus bee ñu ànd ak muus mee bu ne muus mee la ñu joxoñ mu xam ne kàddu ko jib na bi mu ne jomaay mii laa joxoñ ñu ne ndigal jub na ñépp jóg yàlla defal ko ndam ñi bokk yaay nag yaayam ak sama yaay bokk benn baay muy góor piir nag kon tey bu ngeen ñëwee tey ñu yebal la fii ci bërëb bii su ma ci waxul duma gor kon ñàmbe jërëjëf ñii la ñu am ñii mooy Sébikotane teral nga Sébikotane teral nga ndaw ñi nii nga teralee ndaw ñi yàlla la suñu borom teralee noonu te it jigéen ñi nañu bis waaye ñun lii la ñu xam dañu bëgg déwén boo fi dellu si it fekk ñépp am par force la nag ñun ñaanuñu par force la waaw par force la parce que gis na li fi ne ku xool ñii ñépp nii ni ñu ñemee jàkkaarloo yow ku ci nekk soxla na machine def nañ formation ñoom ñépp ku ci nekk yor nga sa diplôme man xam naa ci dara ñi toog fii ñépp am na ñoo xam ne maa leen doon yee ci lal di leen woo téléphone yi andi def formation ñun ñépp am nañ diplôme kon nag yaa ngi tàmbali di ñu jox lii yàlla na nga ko mottaleeg sa njiglaay
te it mu am bërëb boo xam ne dañ fay tuuree suñu ñax ndax buñ na ndaw yaa ngi dem nañ fexee dëj leen nañ leen di dëjee ñu am benn espace boo xamante ni danañ fa jàngale xam-xam bu ko defee tey jii ñuy joxe ay cours def nañ ko ba mu jeex tàkk xale yi mën a yeggali seen métier te yaay ngeen bàyyi xale yi yeggali seen métier te bàyyi ku teggi natt rek jëndal sa doom machine na ko kurtil fii yàq na métier mi bàyyi leen xale yi yeggali seen métier ak seen sago monsieur le maire gunge ñu ak sagoom ku ci nekk tey jii man lu ma am ñaw ma ko may lu ma am sama àdduna ñaw moo ma ko may xaw ma lu dul ñaw boo ma yóbboon Europe bi te joxoo ma ñawit bu yow nga bàyyi ma ni bisiwaat parce que ñaw laa xam kon monsieur le maire ñu ngi lay gërëm xam ne gan yi ñu ngi indil may wax ne am na luñ ko war a faye ñu ngi jublu ci lu am solo ngeen bàyyi ko xel dañ na kaata fayu nit bu la kaata fayul na nga koy fayoo mooy nañ wàccaat ci terrain bi dàbbaliwaat nañu dàbbali parce que gis nga nit boo ko jiitalee da nga koy gunge boo ko jiitalee da nga koy gunge ñi fi jaar ñépp baax nañ tey jii Ablaye Lo moo ñu njëkk a jox pour ñu am kay moo ñu yëkkati ci poosam nañu am démarré leen mu sedd suñu xol lool te lu ñu xew la buñ ko wooyee mu ñëw gis nga ay nit bu ngeen àndee jëf kenn du ko suul kon Ablaye Lo jërëjëf ñiy daaneel aussi moom mii li tax mu gën a tawat ci lii daf ñu fekk ci projet ñiy ñaw àbb ay machine dem ku ñoom goolaa soox di kurti ñu ne ko fii de dañ koo àbb waaye machine yi dañu koo abal mënuñu baax na dégg naa leen dem yoonam boobu Jibi Ndour moo ñu abal fukki machine ci projet bi ñuy tuur suñu ñaq tey jii moom bu demee bu ne ma loolu bëgg naa mu dakk damaa bëgg ngeen am seen yëf yi bopp dégg naa la boobu dañoo bëgg waxaat ni dégg nañ leen dollil boo dollee ñu dolli waaw boo dollee ñu dolli jërëjëf merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu tailleur yi nag macha allah li ngeen def rafet na ñun ñoo bokkoon ci PEJA bi dem chambre de métier wax dëgg yàlla macha allah yal na yàlla fal leen cat yal na yàlla jàppale leen yéen ñëpp. di nuyu tamit femme groupement yi fi toog ñëpp fàttewuma kenn ñëpp maa ngi la jox sama loxo xol di la nuyu bu baax a baax a baax di nuyu nag sunu autorité yi toog maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. di leen wax rek jaara boot at gan yi bismillah ak si ngeen at jàmm yàlla na ngeen delloog jàmm te lépp lu ngeen nësal yàlla na si yàlla teg loxoom te muy doon lu am ba sax ba faaw macha allah waa ñëw ci di waxal groupement yi rek ndax man damay dox ci actrice de développement man ci laa nekk man yaatal rek laa xam xawma li ma xam rek toog sama kër wala toog sama ruq déedéet tout le temps maa ngi yaatal ba barke démb moo ci mujj yóbbu naa car bu fees dell Thiès ci foire bu nekk fa pour ñu mën a inscrire ci affaire ministre bi seen affaire financement yi ak seen affaire matériel yi ADSL nag lu baax la wax dëgg yàlla ndax indi na fi matériel te matériel bi moom bari na lool macha allah te matériel yi c'est la première fois wax dëgg yàlla di gërëm monsieur le maire di wax monsieur le maire lu baax lu mu def fii ñun gis nañ ko te amoon nañ ci loolu mu joxe woon amoon nañ ko wax dëgg yàlla ndax joxe na fi xaalis yóbbu ko ci gox yi jël ko di si liggéey ba gis si seen bopp ñoo ngi lay gërëm di la sant yàlla na la fi yàlla yàggal da la fa la cat macha allah waaw di ñëw rek nag ci affaire femme yi ndax ñun femme yi lu ñu soxla fi à Sébikotane muy unité de transformation maanaam dëkkuwaay boo xamante ne ñun bu ñuy liggéey dootu ñuy nekk suñu ruq-ruqaat yi di liggéey dañuy nekk suñu unité bërëb bu yaatu boo xam ne fan la ñuy nekk di fa liggéeyee loolu daal dañuy ñaan suñu borom di ko ñaan gan yi toog ni di ko ñaan monsieur le maire mu taxaw ci moom tamit di ñaan équipement bu nu amee unité de transformation ñu am équipement ñu am formation bu nu amee formation ñu am financement ndax loolu yépp boo ko amee financement moo ci war a topp ndax nit ki doog koy financé du xam xaalis bi naka la koy def mais nit ñi boo ko talee unité de transformation ak équipement ak formation nga doo ko utal nag financement bi nga xam ne ci lay jël xaalis bi di ko tourné waat di ci defar produits locaux yi di ci defar produits naturels yi te ñun loolu nanu xam ñun liggéey nanu xam
ñaq daan suñu doole ñun jigéen ñi moom la ñu xam di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp jërë ngeen jëf